mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. ngeen li muy waajati kii mooy bandi kii mooy kacapan kii mooy défaillant Macky mooy workat barki Serigne Touba Mbacke waaye di nga xam ne jeunesse bi jamono jiñ toll nii kullu ajjeeku sul Sénégalais yi dama kontaan ci ñoom loo wàqi ñu suul loo aj ñu aj Sénégalais yi léegi dañoo yeewu koo xam ne nii gis nga boo jàppee ne li doon xew année 60 mooy xew jusqu'à présent jusqu'à nos jours Macky tu te trompes lourdement barki Serigne Touba Mbacke gars yi yeewu nañ léegi de Macky di nga tàllal ba caaka njaay yow 7 mois moo la dese ci réew mi Macky li laay war a sóoli bul jéem bul buum bul bumbi Macky jéem a la inauguré li nga xam ne nii maanaam commencé nga ko ne ay projet la Macky da ngay tàllal yow da ngay dem te yow leer na la leer yàlla que ne yow buñ la fëggoon 0h30 pëkk-pëkkal la ba nga jóg ñu ne la war ngaa mën a changer ci réew mi dara actuellement ni ci 6 mois yi des xaw ma 7 mois Macky yaa ngi juum da ngay tàllal ba caaka njaay yow da ngay dem xale yi yeewu nanu Macky da ngay dem. ñuy safoo di seetaan li taalibe Sonko TV di leen abonné bu baax a baax tey like vidéo di partager Macky Sall moo xam ne jeexal na bu yàgg li ko deseeti 7 mois 6 mois rek moo ko fi dese rek moo abal ñu sunum réew mel ni États-Unis Paris wala Espagne lu mën a nekk la liggéey dong la laaj te ñëpp rek jox na ne espoir ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko bu jëlee réew mi daal dina ko mën a soppi ba tax na daal jeunesse bépp nag instant bi jëlatun gaal dematun fenn pour rek mën a apporter am yaakaar bañ a tas nag xanaa nag yàlla tas suñ yaakaar ci ki nga xam si ne moo di président Ousmane Sonko pour ñu mën a dem fa nga xam si ne moom moo di feneen des élections. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis